الحمد لله رب العالمين، يقول في كتابه الكريم: إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. أحمده وهو المالك للحمد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله العظيم، وأخصكم على طاعته. أما بعد، أيها المؤمنون الكرام، إلحاقا بموضوعنا السابق وإتماما له، وهو تحريم الإضرار بالغير بغير حق، وتحريم الإضرار بالنفس على ضوء الحديث النبوي: لا ضرر ولا ضرار. نتحدث اليوم عن تحريم إضرار الإنسان بنفسه أو بأولاده. نفس الإنسان ليست ملكا له، وإنما هي ملك لخالقه وموجده عز وجل، وهي أمانة عند صاحبها سيسأل عنها يوم القيامة: أحفظها وقام بحقها، أم ضيعها وظلمها ولم يقم بها بما يجب لها؟ ولذلك فلا يجوز للإنسان أن يقتل نفسه ولا أن يغرر بها في غير مصلحة شرعية، ولا أن يتصرف بشيء من أجزائها إلا بما يعود عليها بالمصلحة أو يدرأ عنها المفسدة. وليس له أن يضر بنفسه بحجة أنه يتصرف فيما يخصه، وأنه لم يعتد على غيره، جاهلا أن اعتداءه على نفسه كاعتدائه على غيره عند الله تعالى. قال تعالى: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. هذا نهي للإنسان عن قتل نفسه عمدا أو بفعل الأخطار المفضية إلى التلف والهلاك. جانت نيال نيال كي بروم بيند في تاي بروم ليب مونغي واخ سي تيرم بو تيد بي ني نك يالا دي دو توغ نيت ني سي دارا نيوم نيت ني سي سين بوب نيوم نيوي توغ سين بوب ماغي كوي سانت تي موي كي مومك سانت تي سيدي ني امول بن بور بون ورا جام كودول يال ويتي نا غوروم بو كاكين دي سيدي تيم ني سونو سانغ محمد جامم لا ديب يوننتم yalla sunu borom lu lay ñaan nga doli teranga ki xewal doli mu ci ak barke ci sab jam ci sab yonent muhammad ak ñoñam ak sahaba mbole seen ma ngi leen di denk yeen jam yalla yi ma ngi kay denk ci sama bop ak ragal yalla mu maggam yi te di leen ñaax itam ci top ko ginnaw lolu yeen way gam yu tedde yi ngir toftale ci la nga xamne moy xet ma ñu doon waxtane ci khutba yi wessu ak ngir motaliko té mu do non haramal gi ñu haramal kenn di lor keneen ci lu tegguul ci dëgg tegguul ci yoon wala itim kenn di lor bopam ci lu dul dëgg du yoon té ñun nit lo won ko ci hadith nabawi bi nga xamné mom moy wax né la darara loré warul wala dirara loraté itim warul tay di nak ñuy waxtane ci li nga xamne moy haramal giñu haramal nit ki di lor bopam ci lu mu teggul fen wala muy lor ay domam ci jappane itim amna sañ sañ ci lool mbokk julit yi bakkenu dom adam mom dom adam bi momuko ki ko mom moy yalla mi nga xamne mom moko bindete amal ka muy buru mag bu kay bobu ba taxna kon bakken dom adam bi du momel ci mom waye denkané la bu ko yalla denk go xamné dina ko ci laaj ëlëk yowmal qiyam ndax sam naka ndax itim taxaw na ci jox bakken bobu ak xam
ci ar ka ak ñongal ka ak muccël ka ci lepp lo xamanteni lu koy alak la waye tim ci selal ka ak jubal ka wala ndax sankana bakkenam bobu wala ndax togn na bopam ci ñak taxaw ci li nga xamne moy li ka war jëm ci bopam ci bakkenam mukk julli di lolu motax daganul ci nit muy ray bopam nit amul droit ray bopam ak lu mëna xew nititim amul droit ci sank bopam sop bopam ci alkale ci lo xamanteni ni teggul ci ben yoonu diine nititim amul droit ci di jëfëndiko ci ciri bopam ciri yaramam ci dara lo xamanteni ni du luy delusé ci lu koy jariñ mom lu mënu la ñak wala lu koy fegal ak lor nit waru la lor bopam tek rek ci ne lolou mom la concerner ta nit amul droit ci di def lo xamne lu koy lor lu koy gagne la tek rek ci ne mom lolou mom la concerner yolun ken nekku ci ndax mom dalu ci kaw ken ci bopam la dal te lolou ñak xam la ndax nit ki dal gi ngay dal ci sa bop ci sa kaw bop ak lor gi ngay lor sa bop ak gagne gi ngay sa bop gagne sa bop mok nga def ko keneen ñoyam te yalla ndax amulo ci droit yalla mayula lolou ci sa bop mayulo ko ci keneen motax suñu borom bu mag bi di wax nan wala taqtulu anfusakum bu ñen ci ñi yeen di ray ña ca dess waye bu kenn ci yeen di ray bopam mu don téré go xamné yalla mu ngi koy téré nit ci muy ray bopam ci tayka wala muy sop bopam ci ay danger yo xamanté bi ni man na téré ji ca mu ray ka mu ray bopam wala mu lor bopam képp ko lor comme ni nu koy dégg ak diko gissé bis bu nek rek ci lo xamné nit ci bopam mo cey sop bopam ba fa fray bopam wala bu sop bopam ci ak lorangé go xamanté bi ni dootu ci mëna jog ba mel namu melon té lolu nak nit kenn amu ci droit ndax rek né ya mom sa bop nit momul bopum yalla moko mom limuy def lepp dafa wara teunku ci liko yalla may mu yam ca kep waru ko djeggi kon wala taqtulu anfusakum bu len di rayante ci sen bir waye tim bu kenn ci yeen ray bopum barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى بر جواد الحمد كل الحمد لله تبارك وتعالى أحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أيها الأحبة المسلمون يحرم على الإنسان أن يضر بأولاده ولو تحجج بأنهم أولاده وأن ما يفعله في مصلحتهم أو لتربيتهم بينما أثر الضرر واضح على الأولاد وبين هناك من يضربون أولادهم لأسباب تافهة وهناك من يضرب ولده لطما ولكما ومنهم من يرمي ولده بأي شيء كان في يده وربما أصابه وأدماه أو جرحه جرحا غائرا وجرح المشاعر والنفسية أشد ألما وأبلغ أثرا من جرح الجسد والعنف اللفظي لا يقل أثرا عن العنف الجسدي بل قد يكون أشد ضررا على الطفل وقد يورثه آثارا نفسية تلازمه طول حياته جاء في الحديث النبوي ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا اتقوا الله أيها المؤمنون وكونوا عباد الله إخوانا كما أمرنا الرسول عليه السلام يحب أحدكم لأخيه من الخير ما يحب لنفسه ويكره له من الشر ما يكره لنفسه يبذل خيره لأخيه ويكف عنه شره ولا يؤذيه ولا يضر به جنت جيب جنت نيال نيال تبارك وتعالى sant naka tan tagu bari gu sel du nu barke sedene amul ben bur bu nu wara jam ko dul yal wiyete na ngorom bu kaken sedene muhammad ab jamum la dib yonentam yalla ko yalla do li teranga ci xewul do li ko mucc barke mo ki ñoñam ak ci sahabam bo le sen ginnaw lo li yeen soppey julit yi
haramal nam ci nit ke muy lor ay domam comme ni nuko haramale muy lor bopuma la muy lor kenen donte la daf koy layale ne lolou muy def ci ñom ci seen jariñ la wala mu layale ka ne lolou muy def ci ñom ngir yar len la fekkana jeexite loranga ja mu ngeene fess na dang ci xalé ya nga xamne ku len gis rek ci situation ba ñu nek wala la nga xamne seen bay mo len ci tek wala mo len ci duggal loranga ga mu ngeene fang te lolou yepp ñu koy gis bis bu nek te ña nga xamne ñokoy def ak ña nga xamne ñom lañ koy def lo ñepp ñu koy layale ne lolou ci ndariñu xalé yi la fekk na loranga ga mom mu ngeene fang te loré waru amna ño xamne dañuy door seeni dom dañuy dëkk ci di door seeni dom ci lu ñak solo amna ñuy door seeni dom door yu metti ci di leen fëgg talata wala di leen xet wala di leen sax kur fañ ci lo xamanteni ni jëru amna itim ño xamanteni ni sa bu ñu méré lu ñu yor seen loox rek attal nañ sanni ka seen dom bu ko défé yenn say ñu gañ yenn say ñu déretal yenn say ñu gañ ko gañ bu koot bo xamantene bu metti lay doon té sax gañ gi nga xamné ñu ngui koy faral di gañ xalé ci seeni sentiment yenn say moy gëna tar moy gëna metti té moy gëna sori ak jeexital ci gañ biñu leen di gañ ci seen yaram ci wax ju metti wax ju gañ xol bo xamne bo tekk diko war xax waxal xale wala diko woyé tour wo xamne wala diko xass aw xass wo xamanteni ni day metti ci mom te day sori ci mom te da fay baye jeexital te li nga xamne mom moy violence verbale bi yenn say du gëna neew ak jeexital ci violence physique bi yenn say sax violence verbale bobu nonu jeexital gi nga xamne mom lay bayyi ci xale bi loranga gi nga xamne mom la koy lor man na am mu doon lo xamne lu koy top la luy nek ci mom ngir dund lu muy dundale la lo xamne lay jeexital sax ci personnel nga xamne toujours lolou da koy top ba tayu ti lolou itim lolou yep loranga la te jur sa dom rek taxul nga am sañ sañu diko lor mo xam ci wax la wala ci jëf la ndax yow ci sa bop sax saño lor sa bop waxuma la di lor sa dom wala kene bokk julit di ñew na ci hadith nabawi mu wax ne laysa minna man lam yarham saghirana wa yuqir kabirana mu ne kep ko xamne do yeureum suñuy xale te do respecter suñuy mag do len wek neena koku kon bokul ak ñun jikko bokul ak ñun def kon mu ngi melni kon bokul ci ñun kon nak nanu ragal yalla way gem yi te nek ay jaam yalla nek ay mbokk comme ni nuko yonnati bi alayhi salam digale ku ci nek beugal mbokkom ci lu bax lu melni lim beugal bokkom ku ci nek bañal mbokkom ci lu bon lu melni lim bañal bokkom yulli aw yewmu jëmele ko ci mbokkom japp lepp lo xamanteni ni aw ay la bam baña yegg ci mbokkom baña lor sa mbokk baña gañ sa mbokk bañ talor lolou de mom la nu sunu diine jangal yalla nu yalla dole xisi jam ko ak ko ragal yalla nu yalla dole muccel ci sheytaan yalla nu yalla dole jamal ci suñu rew mi yalla nu yalla dole jamal julli gi funu manen yalla nu yalla wessare jam ci adina bi yeb allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaim maghfiratik wa salam min kulli ism wal ghanimata min kulli bir wal fawz bil jannati wan najata minan nar allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره امين يا رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على الامام المهدي وعلى اله واصحابه اجمعين عباد الله ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله واقم الصلاه